أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه الغر الميامين mbokk yi nga xam ne ñoo safari topp ak di bàyyi xel seen bii di siiwal.net ak siiwal TV noo ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax baax di am mbégte kontaan di dellusiwaat ci jotaay yi nga xam ne baaxoon nañu ko amal muy naafilay weeru koor di ko sukkandikoo ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke bii di Xuratul Ayni radiyallahu anhu tey ñu ci guddig juróom-ñaareel gi sëriñ mu wax ne képp ku ci julli mu julli juróom-benni rakka 6 rakka bu ci nekk gannaaw Faatiha mu jàng suratul kaafiruuna juróom-ñaari yoon suratul ixlaas yi juróom-ñaari yoon juróom-benn rakka bu ci nekk Faatiha benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon qul huwallaahu ahad juróom-ñaari yoon nee na képp koo xam ne def na ko dina daje lii ci ay ngëneel laay ju nekk des na ko ci bindal aw yiw laay ju nekk rek ci saar yooyu noonu des na ko ci bindal aw yiw dana mel ni it ku saraxe junni diinaar te lu mu ñaan yàlla dana ko may lu mu ñaan yàlla mu may ko te des na ko ci bindal tuyaaba yu toll ni li mu bisi adduna bi li nga xam ne moo fi nekk ci ay bis yëpp tuyaaba yu toll na des na ko ci bindal ni ko noonu xarafu ci nekk ni des na ko ca tabaxal njënd rëy ci àjjana njënne noo ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu def ñu taw bañ mën ko taxaw ci gën jaa rafet ak taxaw tam nanguñ suñu jaam yàlla leen jox dig daje ba suba ak jàmm insha allahu taala wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين